li ministre Birame Souleye Diop wax après sama wax ji ma doog cee ñëw. ci kuñ ci fekk ci làmba ñu koy Rey de la commune. du am ku ñuy fekk ñu koy tuddee ngénte ma wax ko mu leer du am ku ñuy tuddee match football activité Sénégal donc la ñuy tuddee Sénégal la ñuy liggéeyal moom sa bopp. waaw kay lépp sa gis nga Grand Fadam Tour yow ak Bour Gueweul da ngeen a weere samay garant ngeen nag ndax xam ngeen yéen maag yéen a bokk làmb ci waaw kay man temps yi politique bee ma jàpp sax mais su dul woon loolu saa yoo leen taalee live Instagram maa ngi ca biir live ba. nguur gi lii ñuy wax nii ñun ñoo leen ko sant ñun sénégalais yi ñun ñoo bëgg caaxaan jeex fi yéen fu mu toll nii li waroon a nekk seen wax mooy jafe-jafe yi yaa làmb am làmb nekk sport bi nga xamante ne ñun ñoo ko moomal suñu bopp CNG bi ni muy doxalee nguur gi nan la war a taxawoo làmb mais ngeen nekk fi di kaas pour nu mu tuddee ministre bi ne kenn bu mu leen tuddee làmb kenn bu mu leen tuddee football kenn bu mu leen tuddee ngénte lan moo tax yéen waa làmb ngeen sentir visé ba génn jël coow li moomale ko seen bopp parce que daa bëri li fi jaar lii moo tax ñu doon wax mbër yi nga xamante ni ay mbër lañu nekk ay porteur de voix bi dëkk bi di jaxasoo ñu waroon a génn dalal askan wi nekk ci ginnaaw askan wi c'est pas forcé ñu ànd ak Sonko wala ñu ànd ak Macky Sall ñu jógee fa dem ca palais ba di taaxuraan di fecci naan ñun président moo ñu defal nangam ak nangam te xamuñu ne làmb gouvernement bi moo ko war a yor parce que sport la ndax yi yeneen yépp nekkee sport xamuñu ne ñoom dañoo am seen tur balaa président di ñëw te président yi dañuy dem ak a ñëw loolu lañ leen doon bañal ñu dugg ci léegi nag li fi xewoon moo tax wax ji yéen ngeen jël ko moomale ko seen bopp mais moom nee na football nee na ngénte nee na làmb léegi làmb kan moo koy tuddee waate du promoteur waa promoteur liggéey boppam la yor di promoteur liggéey boppam la yor gouvernement bi làmb en tant que sport la war a lijjanti ba mu mel ni yeneen sport yi ci dëkk bi yépp mais promoteur bi ñu ngi nduroog tey jii rek maanaam benn kenkaayeri benn borom kenkaayeri wala kuy jaay café Touba di def ay cantam ne tuddee naa ko ministre bi mu ñëw def fa ay millions pour lan gouvernement bi ak ministre yi fi jaar ñu leen di tuddee ay làmb di leen gajag-gajagee lobby làmb bi donc ñoo ciy dund du pour mbër yi déedéet du pour làmb développé parce que ci poosu benn nit lañ koy def moom li mu wax leer na luñ fiy tuddee nañ ko tuddee Sénégal waa dama ne drapeau chef de l'État kenn da ko mën a tere ci dëkk bi loolu Sénégal nga ko tuddee wante tuddee ab Birame Souleye làmb ñun ñu dénk ko ñun suñu budget ne ko liggéeyal ñu mu jël ay millions togg ko woo fa ay nit ñu koy tagg ak gërëm mu sol ñetti abboom di xoyom-xoyomi jël 6 millions wala 5 millions dem jox ko nu mu tuddati promoteur bi te moment yooyu mu am ay booy yoo nga xamante ni làmb gi li muy bëri nit yépp benn lobby la benn 15 personnes ñoo ciy bëree di bërewaat di jot ay millions booy yi ci ginnaaw dañoo bokk ci làmb loolu ngeen war a woo gouvernement bi le fait que ngeen di dagg ci CNG bi xaalis boobu fan la jëm lan ngeen ci war a am yéen en tant que ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci làmb mbër yi nga xamante ni dañuy liggéey ba retraité ñu leen di dagg di leen dagg te ku ci feebar ñu dem yalwaanal ko yéen lii moo war a nekk seen kaas mais pas kaas yi may wax ngeen boole ko wax yoo nga xamante ni yow Fadam yow tëggoo làmb tëggaanoo làmb doo promoteur doo dara waaw su nee làmb bu ma ko kenn tuddee yow xam nga tuddee woo làmb kon yow kees ga nga dëkk ak yooyu yëpp lan la ci yow waxul ak yow même su doon waxal moom promoteur yi même su doon fekkoon ni nit lay waxal promoteur yi lay waxal waxul ak làmb kenn mënu koo jëlee ci dëkk bii waaw kay mais loolu liggéeyu ki ñu dénk sport bi la ki ñu dénk sport bi nag moom tamit dénkuñu ko fa pour ñu koy woo muy joxe ay millions li ñu ko fa dénkee mooy mu traité làmb ji comme yeneen sport yi ci dëkk bi yépp bu ma kenn ko tuddee daa jarakaas nit sañ nañ ko tuddee doom sax mu ne baal ma ko wala ñu jox ko njëkkee sax mu ne fu mu toll nii mu antanu ma ko loolu xew na ci dëkk bi waaw yow tuddeewuñ la yow Fadam yow chroniqueur nga ci làmb di ñu jox ay xalaat ak xam-xami làmb li nga xamante ni foofu lañ la xamee woon gis la fa bëgg la fa di la fa seetaan léegi yow kenn xamul ci lan nga nekk Bour Gueweul moom duma wax ay waxam waa kay ndax wax ji ëpp na
te su fekkee ni ñoom ñi koy wax moo metti nañ ñu ko jox ñun ñu koy wax ñun sénégalais yi ñun ñoo ne rupture la ñu woote pasar gi ñuy pasaree suñu xaalis te làmb bokk ci ay tuddee nawetaan ak ay tuddee soirée ak tuddee ngénte bokk ci la ñu ne dañoo bëgg mu dakk ndax kenn ku nekk ci yéen war ngeen xam ni ministre ba ngeen koy tuddee su fa jógee soo leen ko tuddee du ko fa indi kon moment bi muy nekk ministre ngeen koy tuddee alalu askan wi yëpp bokk la ñuy jël di leen ko jox te loolu rus la war a doon jërëjëf waaye Grand Fadam bu leen ma mere nag yéen sama waa kër làmb ji dañu ne li fi làmb war a toog na fa gouvernement bi yóbbu làmb parce que CNG ci gouvernement bi la bokk làmb ji gouvernement bi comme football la comme sport yëpp yi nekk ci Sénégal nañ ko teg foofu ndax mës ngaa gis équipe nationale di football yi ñu ne match boobu noonu ñu ngi ko tuddee ministre lan moo tax yéen bëggoo leen yegg foofu wala yéen dañ leen a war a di leen topp rek di leen dammatal loolu yéen a ko war a bañ